leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen ndokkeel ci bis bi ñaan yàlla mu doon jàmm sutura ak xéewal waaw defal ñu ko defal leen ñu ñëw tey ci ñaari saar xanaa su ma ko waxee nit ñi nañ ko mën a dégg parce que buñ ko naree bind mën na feesal tableau bi ñu ndokkeel jigéen ñi seen bésu démb day wax ne xanaa dañ leen di nax rek naan 8 mars waaye jigéen moom 365 sur 365 lépp seen bés la li lépp jigéen a ko moom ba ci lislaam deretu jigéen ñi njëkk a tuuru ci lislaam jigéen a njëkk a gëm rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci boppam jigéen a ko tudd waaw Amina looloon ko wax ba mu ko ëmbee Seydi Hadji Malick Sy yàlla na ko yàlla fayal wax nañu lépp xanaa ba mu ko ëmbee la ñëw ba ci moom ne ko ki gën gi mbindeef ki gën ci ñu yàlla sàkk moom nga ëmb moo nekk sa biir waaye nag bu juddoon na nga ko tudde Muhammad waaye na bal tudd ba keroog muy juddu kon yàlla yàgg naa wóolu jigéen ñu ñëw ci saar bi muy sabbihi isma rabbikal aala konaa di fàttali bala ma ciy dugg tuuti leçon bi passé xam nga li ñuy wax nit dafa doy waar te nee naa leen lasaraar ak moo xam nahu moo xam arab moo xam jàng du benn jot naa commentaire ñu may laaj lu tax ma indi lahab au lieu de masat parce que nee na boo demee ci téere bi tabat yadaa masat lañ ko tudde dafa fekk ne waxoon naa leen li tax ñu jël bii pourtant boo demee ci ba ngeen ko xoolee suratul lasraa bi jëluñu alif sin bi leen jël parce que li ñuy ut la ndax kii dañ koy dugg ci sara moo tax lépp lu nit jël ci man booy boo rek nga wóolu doyloo yàlla te liggéey ñëw mu fi taxaw pour jéem a nax kenn wala ngir jéem ut succès dama gis ne wóllëre la yàgg na yàlla boole ñu war a soxlante kenn ku nekk ci yéen mën naa leen a soxla ndax ku nekk yaa ngi si métier te man sax lii du sama métier dolli ci waaye yàlla mën na toog may taxaw fii di wax ba ma ne lu tax bii ma ne ko boo wóolu bii nga jëlal masati boo bëggee waaye boo jëlee masati aussi changer bii bul ko def si léegi loo am comme résultat nga xam ne loolu yow yaa sàkku sa bopp kon loolu dama ko doon leeralaat comme bii day dem te ñoom ñu ngi koy seetaan ñoo xam ne mag ñi ñoo choisir bii pourtant lixlaas alif la surtout lixlaas surtout ixlaas la mais danoo bàyyi alif bi indi laam bi waaw kon buñ ko naree changé liñ ciy changé dina bëri dina yàq li taxoon mu jëkk ndax secret mel noonu kon ku ko wóoloo noonu nga liggéeyee ko noonu ku mu dal sa xel aussi am nga droit bàyyi commentaire aussi duñ ko bañ ndax ci la bokk ndax day yokk xam-xam lu tax nga bind ko nii lu tax nga def li day yokk xam-xam donc ñooñu aussi maa ngi leen ci sant bu baax jéemuma leen wax dara lu dul sant leen gërëm leen biñ ko remarqué ñoom parce que borom xam-xam rek ko mën a remarqué suratu aala muy sabbihi isma rabbikal aala allazi xalaqa fa sawaa ba saar bi jeex ki nga xam ne dafa bëgg ak njabootam juboo kër gi yëpp jàmm am ñëpp juboo ndax léegi li ma remarqué ci kër yi surtout ñu bokk deret ñooy gën a féewuloo façon bu ne def nañ ko mais pour ñu réussir problème da ngay gis famille boo xam ne sax dañuy dem ba taxawal tour de famille mais da ngay gis ñaari nit ñetti nit ñëw wala bu ñu xasee ñëw première fois la sa des toog nan seen kër la ñuy toog di envoyé seen natt dootuñu dem te loolu taxuloon mu jëkk mbokk gi yàlla daf ne neneen bi ko yàlla bindee da ko na wàccal
moom mbokk mu ne ko dama wàcc yàlla na ko lu tax mu ne ko suma wàccee dañ may dog mu ne ko wàccal ku la dog ma dog ku la jokk ma jokk ko kon mbokk dafa am solo ci nit am sa njaboot aussi ñu juboo sa xel dina dal da ngay bind sortu ala sa fi sama rabbikal ala mim bu ci ne rek nga yaatal mim boo ci gis dafa naa sa isma am na mim boobu premier la isma boobu nga yaatal mimi bu fekkee mbooloo lan xisaabal seen tur ñoom ñëpp mu nekk aada nga dugal ko ci biir mimi ba saar bi jeex benn yoon nga raxas ko nga ut res moo xam nag xar bëy boo mënti am nga togg ko saafara si ba mu ñor nga teg ko ne nga jël yàpp bu la neex aussi ngir mu gën a bëri nga togg yàpp ba mu ñor nga fesal res bi sànni ko ci biir nga téem ko jàng ci sóoratul muzammil yaa ayyuhal muzammil sóoratul muzammil nga tiim yàpp bi jàng ko ci juróom-ñaari yoon bu la neexee ku ne nga tibbal ko boolam jox ko bu la neexee nga wala ñun ñëpp ñu ànd doo lekk ñam boobu ku ci lekk ilaa yawmal qiyaamati juboo moo xam wujju la comme ne ngeen bu ngeen koy wax lii du laalante non jigéen moom itam macha allah danoo xaw a doy waar ci benn côté nanga noonu defante ci lépp ba mu des wujje mais lu dul wujje rek loola woo ñoo la ci mën bu dee coli gi ñoo la ci mën bu dee wax di neex ñoo la ci mën ci doon waaye bis boo nee dama lay utal ra bul egg ci rakk ji de nga ra rek pare nañ ci yow boo matul li nga génn kër ki yor ki yàlla dénk ñaar ba ñett man nag bokk ma ndax man benn la am te xam naa ne boobu amiin ci laay dee waaye ñu yor ñaar ba ñett si ñu yor njaboot Cheikhou Sylla jërëjëf ko bind yaatal miim bi adat seen tur def ko ci miimu sappe isma ba mu jeex ñu baxa li ñuy wax nu nga ko tudde muusalee ko res nag man bi ñuy wax congelé dalul sama xel bañ naa ko dama ko lekk yi ñuy jënd ci kii congelé bii waaw yi garaaw na de dafa rëy na trop non dafa dalul sama xel waxuma nag baaxul de mais dafa dalul sama xel man dama ko lekk donc bi nga gis nii ñu di ko jaay nii moo gën a dal sama xel nga jël ko muusale ko saar bi ba mu àgg nga jëndaat beneen yàpp xaw a bëri kilo ñaari kilo def ko tufi xam ngeen tufi mënu koo def ganaaram ah mënu koo def ganaar déedéet yàpp xar wala nag yu mel noonu nga def dakat res bi sànni ko ci biir fexeel ba ndab bu ne na am res bu fekkee dañ ko séddale bu fekkee mbooloo la nag jaxas ko ci biir ñëpp lekk incha allah rabbi bala ñuy lekk nag dañ ci jàng surtout Moussa mi juróom-ñaari yoon juboo par la force loolu baax foofu moom macha allah dootoo fa dégg loolu baax na dootoo fa dégg problème loolu baax ñaareel bi ubbeeku la muy suratu Yusuf bii nag moo gën a méttee liggéey bañ nañ ko dañuy wax ne koo koy liggéeyal lu mu néew na la ci jox weexal ndax toog bi dina xaw a yàgg tuuti dina jël ay bis suratu Yusuf ngay bind baada kulli aaya ci suratu Yusuf di nga ci bind benn waaqiya ma bañ a juum di nga ci benn suratu waaqiya ba mu jeex ci aaya bu ne xam nga 111 aaya waaw liggéey la de waaye nag képp ko am chance ba defal la ko wala képp ko am chance ba defar ko soo bindee benn aaya ci Yusuf nga bind benn waaqiya ba mu jeex benn alam nashrah benn innaa anzalnaahu ak benn suuratu nasri mu izaa jaa waaye ba tey foo fekk turu Yusuf ci saar bi turu Yusufa da ngay dindi Yusufa nga bind sa tur yow jamono jële ci ginnaaw joxewoon naa fi Yusuf di ànd ak Allahu latifun bi ibaadihi mais xam nga nit aussi dañuy yàq xelu nit benn waa jël ko santaane ko ñu bindal ko ba pare naan ko est-ce que boo ko sangoo doo dugg kaso ndax biiru kaso yuñ ciy wax moo taxit bu la yàlla natoo ngay jàngale doo dig ko dégg mais pourtant saar bi du mbiru kaso kese la wax de yàlla mu ngi lay xamal ne benn ne sa gént yow sa gént bul ko nettal say noonu
ndax bi mu ñëwee wax ko baaji da ko ne bul ko wax say frère ndax seytaane mën na fa jaar ñu fexel la malgré waxu leen ko mais ay frère am fexel nañ ko yàllaa ko dimbali ba deewul ndax yàllaa ko waroon a teg fi mu ko teg naam dugg na kaso waaye mujj na doon buur moom Yuusuf defe naa ne ani ñaan defe naa rabbi la wala rabbi xadd aataytanii minal mulk du noonu waa kay mu ngoog waalamtanii taawil fatiras anta wali yi waaw anta wali yi fi dunya tawaffanii musliman alhiqnii loolu lépp ci benn aaya gis nga ko la ko yàlla rangul ci garab kon dan laa binduloo rek bindal rek jox waaj bul jéem a yàq xelam da ko bindal ba pare naan ko est-ce que président bi ci ne mën na ko dara comme yàq na sa xel mu ne mën na ko boobu nga bàyyi parce que du la jël ndax lasara amul sikki sàkk ba sikki sàkk rek tax da nga koy ngëb alif lam mim zalikal kitab pourtant bu ko neexoon dina laa rey ba fii de lu indi tamit fa dalil mu taxi waaye allazina yu'minuuna wa yuqiimuuna wa mimmaa razaqnaahum loolu lépp imaan gi la damay romb sànq benn werante bi may ñëw benn sëriñ bu ne Sénégal bu mag benn waa ji wax ak morom ji na ko bala nga koy gis ni ngay daj pour nga gis ko kooku na ko man loolu du sama problème man maa ngi gis ki ko bind waa ji na ko kooku bind mu ne ko ku bind sëriñ mu ne ko xanaa yàlla mu ne ko man maa ngi gis yàlla maa leen romb ci débat bu rëy bon kenn ki laa xam ma nuyu ko ne ko yéen seen coow li bëri na mu ne kii dama koy waxi dof mu ne ko wax mu ne ma ne day gis yàlla mu ne ko danga ko weet mu ne ma wax ma ne ko xëy na laaj leen ko moom nu mu koy gisee ça dépend nit bu waxee dañ koy laaj fu mu ko teg ñu laaj ko na ko sa gis yàlla boobu foo ko teg mu ne su ma demee ba jàpp ba set moo xam ci jàkka ji wala sama néeg ma taxaw li xam ma kàbbar mu ne ko mu ne ko foofu gisoo fa kenn ku dul yàlla ndax xam naa li may def yëpp yàlla la kon waxuma gisi bët waaye gisu xol laa wax man leen mu ngi ne jeex na c'est tout foofu tamit loolu la ci yàlla wax yu'minuuna bil ghaybi mosoo gis yàlla benn waaye nee na ma dégg naa kàddu yàlla ma ne ko am nga lu foofu yaa ak Moussa yéen a tolloo garaat ndax gis nga Moussa li yàlla wax ak moom lépp teewul yàlla nee na ko li ma lay may lépp mun a ko am na sama benn waay jox na sa kenn xam su ma ko tudd turam kenn du ko xam te pourtant tollu woo ko fii Moussa na yàlla war ma ko mun a ko dama ci géej gi di nga ko gis mu dem fekk fa benn Seydi Hadji Malick Sy ne bul la laajee ndax yonent la wala wàllu yu la neel ko yiw la rek ndax yonent dina yiw wala yu dina yiw ñii di wax xodar ñii di wax xadir moo xam tur buñ ko mën a tuddee waaw ñetti question mu daal te avant ñu dem waa ji na ko xodar nee na Moussa yow mun a ànd ak man parce que xam naa ne man xam-xam bi na ci yow ak bi na ci yow duñ benn man damay def sans commentaire te yow da ngay commentaire day yàq def mu ngi noonu ñu ànd ci géej gi gaal gu rafet mu yàq saboté gaal gi Moussa ne ko waaw da ngay saboté gaal gi ñu rab loolu fi nekk mu ne ko waxoon naa la maa yow mënuñu ànd mu ne ko su ma laalaa jotee beneen suñu ànd du dàqani ko mu ne ko ay wa ñu wàcc mu dab benn xale rey mu ne ko yow da ngay rey xale ba kenn nafsin zakiyya mu ne ko waxoon naa la maa yow mënuñu ànd Moussa mu ne ko waa léegi bii nag moom jeex mu ne ko ay wa ñu àndaa dem ci benn dëkk nuyoo du fay leen waaye nag kenn gënaluwu leen ñu ñaan ndox ñoo ñu bañ muy génn mu gis benn miir bi waaj a daan mu jubbanti ko Moussa ne ko lii da bu la neexoon nga laal leen ci fay mu ne ko nag bis ni ki tey fii la suñu àndi bàq mais bala ma lay bàyyi bu si nekk dinaa la wax li ko war mu ne ko gaal gi dafa am buur boo xam ne dafa soxor te bu ko te gis gaal bi rafet te bu ko gaal gi romal rafet dina ko nangu seeni borom ñàkk moo tax ma saboté ko ngir bu bañ ko xemel ñi si nekk mën a mucc xale ba mu ne ko xale bi ay waajuram dañ ko bëgg lool ba teg ko fii moo tax di wax ne allahumma la tajal ibtilaayi fi zurriyati aw fi awlaadi wala turiyani minhum sharran abadan wa barik lii wala boog wa barik fiihim di ko ñaan boo dee jullee baax na lool allahumma la tajal ibtilaayi fi awlaadi wala turiyani minhum sharran abadan waj'alhum zurriyatan salihatan wa barik fiihim bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah
waaw Amadou Samb maa ngi ci tableau bi di jàngale de waaw wa loolu lan la waaw dama may ba ci kanam tuuti nga woowaat waaw toog ma pare incha allah waaw allahumma la tajal ibtilaa'i sama nattu gi mukk yàlla boo ko def ci bakken bi ba teg fii xale yi fii ba gëmewu ma leen wala tulee nii minhum sharran abadan doo gis si ñoom dara looy metti ah waj'alhum zurriyatan salihatan wa barik li fii boo julee pare nga wax ko benn yoon yàlla sàmm la sa njaboot mu ne ko xale ba ay waajuram dañ koo bëgg ba gëmewul te bu màggee ñoom ñëpp na leen weddiloo di leen dugal yéeféer rey bi ma ko rey nag yàlla dina leen may keneen ku gën kii Moussa xamuloon miir ba dafa am waaju baax yu am njaboot te njaboot gi di xale liñ ko war a doon miraas bi yëpp mi ngi ci suufu miir bi mu def te ba xale yi màggee dinañ ko xam mais xamaguñ ko bu miir bi daanoo doon ñu xam fi miir bi nekk moo tax ma yëkkati ko joyanti ko te Moussa yonent la di wax ak yàlla boo ubbee Baqara ba ci sape isma yàlla ngi ànd ak Moussa waaw inna haza la fi sawi wala sawi Ibrahima wa Moussa waaw daay dama fi gis benn genre sketch defe naa ne bu dul saa neex defe naa saa neex la ak waa ji dafa takk dafa am soxna si ne dafa gërëm saa neex ñëw na ko lan la mu ne ko kii daal dama gis saa buy ñaan rek ñaari doomam yi sama doom mu kii rek lay ñaanal man du ma ñaanal saa neex na ko looy wax mu ne ko du xam nga sawa wétre mu ne ko waaw mu ne ko du bu njëkk bi sabis ma la ni jàng mu ne ko waaw mu ne ko njeextal ba lan la mu ne ko soo fi Ibrahima Moussa mu ne wala waxoon naa la njëkke wujj bi benn doom ji Ibrahima la tudd kenn bi Moussa mu ne ko mi ngi nag di ñaanal ay doomam te du ñaanal sama doom mu ne ko yow sa doom nu mu tudd mu ne ko am na sa tur bu wax de saa neex na ko waa kon dekk ci boole dekk ci yokk dekk ci yokk waaw gis nga Baqara ba sabis ma bi ala yàlla nga ànd ak Moussa voilà mag ñi di wax ne xam-xamul lasaraal foofu la jóge muy ilmul ladunni wa allamnaahu min ladunnaa ilman kon li gën ci nit ki mooy yow gëmal rek te bañ a weddi dama ko waxee sànq ndax kenn ku nekk ak li la yàlla may am na ci waa joo xam ne barki dem la ni jokkoo nee na ma jàngu sax arab jàngale alxuraan dara mais moom lépp lu war a ñëw yàlla da ko koy wan waaw boo ko basé wu ci jàng doo def aywa suratu Yusuf ki bëgg ubbeeku bu gaaw a gaaw boo xam ne dootul tëju laa yemul xiyaamati te ku ko def ku nekk xaw ma kan de waaye say ñooñ moom yaa leen di gën a féete kaw da nga leen ëpp alal tamit di nga leen gën a siiw te dootoo tëju laa yemul xiyaamati li ma ci war a yokk mooy dana bëgg soo ko bindee ba pare nag boo koy sangu nga yëg ci garab wala ci kaw terrasse na nekk fu kawee leen koy nga koy sangoo aaya boo bind nga teg ci suratul Waaqi'a benn alam nasrah benn inna anzalnaahu benn izaa jaa benn ba 111 aaya yi jeex nga yokkaat ci juróom-ñaari parfum yu amul alcool yu bokkul juróom-ñaari parfum yu amul alcool yu bokkul misk moo xam zafaraan bëri na bintu Suudaan bu la neexee Nuuru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga Nuuru Muhammad 348 pourtant yax yi nga am sa yaram yax yi nga am sa yaram waaye yax yi nekk sa yaram 348 waaw gis nga ko te yax yooyu bu ci damm rek nga am problème bu dul yi yàlla damm yi la yàlla damm yi moom yàllaa ko damal boppam bu la neexee lem ko tàllal ko banque bu waaw yàllaa ko damal boppam mais bu weesoo yi bu ci damm rek nga am problème lépp nag boo ko calculé di jox 348 soo ko bindee ba ak nga boole ko juróom-ñaari parfum yu bokkul yu amul alcool boo mënee am garab nag na nekk garab gu sëq de bu mu nekk garab gu dee garab gu sëq comme période bi mango yi boo ko mënee am ba ma meññee sax ba tey baax na waaw bu demee ba meññ baax na nga yëg ci kaw nga sangu ci benn yoon rek doy na benn yoon rek aaya bu nekk suratul Waaqi'a benn yoon alam nasrah benn yoon suratul Qadri
benn yoon suratul nas iza jaa nasrullah benn yoon laa ko bindagul bi ma dee Assane Diagne ba léegi te jëlal na ma presque 15 jours ëpp na ko sax te ka ma ko doon bindal jaroon na ko ndax lam ma ji la sama wóllëre la ñu xaw a màggandoo maag moom yàlla dogal ñu bokkoon benn quartier bu nu màggandoo mais xamante ñu woon ñu dem ba dajawaat ñu xamante jamonoy ñëw ba mu nekk ci loo xam ne daal bu fa génnul woon du baax ma jéngu ko mu ñëw jëlal na ma 15 jours ma defaral ko waaye fi mu toll nii def ba mu nekk directeur la mu nga jiite ca kaw bu ko defee juróom-ñaari parfum yu bokkul te amul alcool te sangoo ko fu kawe ci kaw terrasse wala ci garab ci ginnaaw ci ki nga xam ne tëju na te bëgg a tijji yëpp moo xam nag lu ko mënti tëj moo xam lu ko mënti tëj beneen ba góor ñi d'accord dafa jox ko waaj ma yokk ko ci te ñëw wàcc suuf tey gars yi dañoo daw xaas bu bari rek sa tur nga cee def sa tur nga cee def foo fekk Youssouf rek da nga koy dindi def ci sa tur ñun góor ñi ñi yàlla natoo li ne wax feebaru prostate reen yi ngay wut reen nga gis ak reenu caxat ak reenu féex bu fekkee da nga ko jënd jàpp bu nekk nga jël ci benn kon nii rek ngeen ko di jama de wala day am wala soxlawul baax na am bu mu boo ci def baax na waaw mën a bind de sëñ Assane bu ma neexee def ko nii mu yokk ko ah daa rafet bind sax macha allah waaw moo tax sama jigéen bee nee na ku ko émil kaay yaa ma dàq bind foofu ku émil kaay mi mu waat ne jàng naa alxuraan jàng nga français oui ah xoolal bind mii rek man damaa mun bind yi góor ku bëgg yàlla musal ko ci prostate wala ma am ko ba pare bëgg ci faju ñett yi lay wut bu ci nekk nag benn reen ci nekk benn reen bu ci nekk mu ut 1,5 litre gis nga yéen a ngi may poussé ci français bi ah sëñ jàng nga de 1,5 litre d'eau moom lay ut ndox moom la koy baxale ah baax na su ko baxalee ba mu ñor mu di ci naan une tasse matin noonu la wala un tasse benn matin benn soir bu jeexee mu renouvelé waat ko trois séances daal normalement 3 séances boo ko defee di nga yëg ne lépp luy prostate ci yow yàlla faj na ko ci kàttan na féex moo tax ma def ko 2 heures féex pour nga xëcc ko moo tax ma def ko 2 heures gi gis la ak jaxat ak féex bu ci ne nga jël ci benn ren 1,5 litre mën nga koy naanee kaasu AGT bu la neexee bu jeexee nga baxalaat beneen na ñetti butéel yi tegaloo boo paree bu fekkee ne da nga ko amoon ba pare nga dem seetiwaat hôpital ñu xool la ba xam dégg nga kooku defe naa ne leçon baa ngi bëgg a doy na sëkk de parce que lii moom surtout ñun góor ñi ku ci xasa am 40 ans moom bu ñëwul tamit xamal ne mi ngi nuyoo bu la dalee mooy dootoo mën a téye sa tuurukaayu ndox boo safee boo yeexee rek boo matul def ko ci tubéy surtout période seddaay
surtout période seddaay am na sama waa joo xam ne nee na moom bu mosaan laal ndox rek bu loxo yi dugg ci ndox rek bu moytul day tuur ndax bu laalee lu sedd rek daanaka day génn ba ma ko joxee daal mu def ko ah gëj na koo dal de gëj na ma koo jàmbat ah kon def naa loolu doy na aywa baamuwaat ko te ñëw wàcc surtout ala moo xam chef d'entreprise moo xam soxnaak borom këram moo xam soxnaak njabootam moo xam bëgg nga daal ñëpp juboo nekk benn bind ko yaatal miim yëpp nga adat seen tur ñoom ñëpp def ci biir soo paree nga muusale ko res boo am baax na nag xaar bu mu mënti doon nga muusale ko ba pare ñu toggaat yàpp feneen nga boole ko res boobu jaxase ko ba mu ñor nga tiim yàpp bi jàng ci suratu Muzammil juróom-ñaari yoon ba pare nga jox leen ñoom ñu lekk buñ ko lekkee jeex na ku ma xas a dugg si biir moom saye ñooñu moom ilaa yawmil qiyaamati jubóo jeex na te ku nekk di nga yéene sa moroom jàmm bii ubbeeku bu doy waar bu yéeme surtout Yusuf 111 mooy jàpp kaafi laa ilaha illa huwa ba tey 111 aaya boo bind nga bind surtout Waaqia ba mu jeex benn yoon alam nashrah benn yoon inna anzalnaahu benn yoon izaa jaa benn yoon bu saar bi eggee nga juróom-ñaari parfum yu bokkul nga def ko ci biir ba koy sangoo fu kawe soo bëggee naat nag da nga wut garab bu naat comme ni ma ko waxee garab gi meññ tey naat te xob yi bañ a dee nga taxaw ci sangu ci dafa naa màngo ku ci yëg mën nga cee taxaw ani sàcckatu màngo yi ah waaw mag ñu ne dandaa sàcc màngo dandaa yëg di ko sàcc déedéet da maanaam ay fii pour nga yëg. waa nga yëg terrasse yow am nga terrasse yàlla may na la terrasse yàlla may na la terrasse ah am de yëg sa kaw terrasse mooy li gën mooy li gën xam nga lii ba mu siwee ba léegi la suñu xol yi fat ndax ciment la usine bi koy dafa tàng jër usine bi dafa ciment dafa tàng jër xaw ma ñaata degré nga ñëw tabax ko dugg ci bunt yi tëju fenêtre yi tëju tàngaayu ciment bi di la dugg sa xol yi xat temps bi mag ñi dëkk ci néegu ñaxeeg baraag yi la yërmande gënoon yaatu ko léegi beneen ba mooy bu ñu lekk kudd la ñuy lekkee du lekkeetuñu loxo salaay salaam ne na barke bi nekk ci loxo buñ ko xamoon lekk kudd ndax kudd weñ la ngay tibb lu dëgër di sex muy jàll kooku boo amee xol bu nooy dina ma jaaxal sa morom di nga gis sa morom jullit bu nekk ci difficulté di nga ko mën a faj mais dara di nga ko bëgg sax mais xol bi mooy bañ mais ba ni lekkee loxo nga xam ne boo ko defee nii mu nekk kudd boo defee nii mu nekk paaka wala fourchette ah gis nga mais léegi sax bi gën a garaaw mooy dañuy jël fourchette bi ak ndeyjoor na ko jàpp jël càmmoñ bi non paaka bi la ñuy daggee sampe fourchette bi gauche daggee ndeyjoor yëkkati lekk te salaay salaam ne ne képp kuy lekk càmmoñ yëgal na yaag seetaane yéen a ngi lekkandoo képp kuy lekk càmmoñ yaag seetaane yéen a ngi lekkandoo te ñam boobu bala muy rees ku la liggéey jàpp la bi ci gën a garaaw salaay salaam nee na ñam boobu bala muy rees boo moytul di nga njaaloo wala nga def bàkkaar bu la yàlla di toppee te ñun léegi nag macha allah tabarakallah waaw ah déet roy rek roy bi gën a garaaw léegi mooy jigéen ñi tatoué seen yaram tatouage ba ci góor ñi léegi nga deewaale ko ñu suulawaale ko bu la yàlla ne foo ko jëlee looy wax mais nag sikku ma leena ustaas yi war a wax te waxatuñu ñoom laa sikk parce que bu la yàlla joxe responsabilité pour ngay wax la ngay wax toujours de ci soraale yàlla dee ko delloo ci yàlla mais bul taxaw ñu jox la micro nga jàpp ne yaa fi ëpp xam-xam wala yaa fi raw wala yaa fi sut wala la nit ñi soxla woon ngir am ci yàlla duñ ko ci am mais yow la ñuy am waaw yow la ñuy am loolu moo xew léegi ñuy wax ñëpp ñi leen di déglu yow la ñuy am mais amatuñu yàlla da ngay waxtaan ba jeex duñ ci gis yàlla non duñ ci wax duñ ci gis yàlla duñ ci gis yàlla loolu nag ñu bëri suma mbokk ustaas yi ñu ci bëri léegi yoon boobu lañ jël te lii rek la nag lii rek la te
te lii nag wax dëgg yàlla loo ci am fi nga koy bàyyi waaw dane àdduna boo ko toppee topp ko jaamu ko ba yaakaar ne dina la cëral xam nga lu mu la cëral moom àdduna benn pax su tuuti ñu banque la fa muy sa bàmmeel àdduna loolu la lay may lu topp bi yàgg benn paxu bàmmeel la àdduna di may pare nga ci mun a am ci moom leneen bu dee yàlla nag lam la dig mooy aljana boo xam ne moo asamaan suuf kon il faut ñu dellu si waat xel yi xam ne mission sur terre war nañ fexe ba li yàlla waxoon ihbitu fil ardi jami'an mimma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum waaw loolu nga fexe ba xam ko d'abord nga introsé yow yaay kan ku la fi indi ak lu la fi indi loo fiy def kañ nga fiy jege boo fi jege buñ la waree relevé wala ñu xisaab la lan la di seet ci yow keroog benn góor wax na ci lu am solo nee na ñetti rek lan lay laaj nag ñett lan lay laaj foofu bii di yéene bii di xalaat bii di jëf rek moom lan la fay laaj li nga yéene woon nit ñi lan la koy laaj ah waa ji kat yéene naa ko mu dee lu taxoon nga yéene ko mu dee kii kat xalaat naa ci moom xalaat bu ñaaw lu tax nga xalaat ci moom xalaat bu ñaaw ndax da nga ko gis ci moom ak ba gën a garaaw mooy li nga jëf non xalaat moom kenn mënu ko contrôler seconde bu ne 124 000 xalaat dina daw kooku mënoo ko contrôler mais am na yoo xam ne nag yaa koy choisir yi ngay xalaatal sa bopp te muy lu ñaaw ci nit yooyu la ñuy comptabiliser malaaka yi moom bu ñëwee loolu rek la di jël ci bàmmeel bu yooyu normal rek ca saye yow yaa jiite julli mais avant julli ñoom loolu la ñuy jiite la pare waaw yéene bi nga amoon ci nit ñi li nga doon xalaat ci ñoom ak li nga doon jëflanteeg nit ñi loolu la ñuy njëkk a xisaab bu loolu jàll nag ñu doog a seet nag jaamu yàlla gi la wax ne julli leen ci njëkk a xool bu julli gi baaxee nga rëcc waaw bu julli gi baaxul nag ah yàlla na ci yàlla musal donc il faut ñu fonk julli ndax damay faral di wax ne l'islam ci ni mu organisé waaw non julleetuñu de kay moom nañu yàlla dimbali rek waaye julli moom amatu fëri waaw mooy bi mu laaj ci année ku mën a julli waa ji na ko man mu ne ko julli mu jàng fàtte ba ne ki yàgg naa mu ne ko yàkkat ñangit mu rëy la fekk déggoo loolu jullee ko ngeen baal ma de taxaw dinaa sax salaaw sax nga bëgg ci loolu la dëkk bés dama waxtaan conférence daayira ba pare benn di ñëpp benn ay dogale ma ne ma yow xanaa taaliba sëñ Mbay si Abdou ma ne ko moo ma jox salaat fati mu ne waa kay nii rek la mën defee ma ne ko waaw nëbbu ma ko damay copier ci moom ndax mooy suma sëriñ dañ na sëriñ ak taalibe nii la ndox boo sotti ci ndab na ndab la mel rek noonu la ndox may mel noonu la war a mel yow mi ne taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké la fexeel ba li Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké doon dundee nga dundee ko jafewula ndax maanu teg la moom maanu la dundee jaamu yàlla wéetal yàlla kese raxu ci dara Seydi Hadji Malick Sy même chose ni ñu ciy dégg suñu mag ñu baax yëpp même chose kon nga roy leen jafewul wax naa ko benn waaye kanam mën na ko ñoom murit ma ko kenn waroon dàq julli murit tey tax dafa julli ba ñëw si géej jeex na te ngeen doon julli jeex na foofu laa jëmoon julli ba julli ci géej gi première deuxièmement bi ko fi tubaab bi sonalee loolu leen ñu ne teg ko 7 ans et quelque ba mu ñëwee la mu njëkk a wax mooy ñëw ñëpp jéggal naa leen topp ma kenn dara dellu si waat ne ay taalibe maa ngi leen di ñaan ci yéen bu ma kenn saaga gay na ko Mbàkke noonu lay saaga mu ne képp ku saaga sëriñu jàmbur saaga nga ma ndax boo saaga sëriñu jàmbur mu saaga sa sëriñ saaga nga ma mais éducation boobu lan ma ko gën a kawe mais yow bu nee ba léegi réseaux sociaux yi ñuy saaga sëriñ keroog sëñ Mahi Mbàkke dama ko déglu sama xol bi tooy dama doon waaj a jooy kilifa gu doy ni moom bu demee ba def intervention am na lu ko naqari non du ko laal
dégg naa am na bis mu santaane xadd lan koy wax de ñu di ko xaddal julli jot ndeke ña doon xadd julli wuñ mu julli ba ñëw ne yéen lu ngay fee ñu ko Mbàkke du yaa doon xadd loolu yi mu ne fu ngeen tàmbaloon avant ñuy julli mu leen fële mu ne na lépp waay na lépp maam bu yàlla wootee buy julli ñaar kooku newul kenn topp leen maa laaj maa ngi def na ko ca dugub jë waaw ah ñaanam gu siiw ko te ma fàtte ko sax damay fàtte bayit bi da ko waxoon mooy jour bi mu waree jiite nit la soxla boppam dem di waajal julli gi wax heure bi jot ñu toog di ko xaar waaw mu pare ñëw dugg seeg mer ku tàng jër dafa ñëw rek jubal directement te bismillah ñun li xam mu julli ba pare mag ñi nee nañ bu ñu xamee ne Seydi Hadji Malick li mu wax day garab bu yoo xam ñoom day jàkkaarloog ñoom ñi bu jàkkaarloog ñoom ñu xam ne tey moom sa waa tey door bu tànk ne dafa sëlma rek jàkkaarloog ñoom ne leen ku ma waxtu bi gars yi ne teg kenn ñu wula noy maam Mansour bàyyi xalifa bii toog mu nga ca mu ne dama ne ku ma waxtu bi maam Mansour si ne ko xanaa yàlla mu ne ko waxoo dëgg kàcc nga ñëpp di dégg bu ko yàlla moomoon ngeen jox ko ba mu jotee man nit dong la damay am yitte ku lay wax loolu dina la wan bopp dem ba saaga doomam devant tout le monde ah ñun koo ci wax mu ne la Tijaan laa murit laa bañ rek wax sax ni ngay bàkk man Tijaan la te bu waxtu bu heure julli jotee yaa ngi sa xawlal dina la o jóge naan man bu la laajee neel man Tijaan la sant ñu la loolu dañ ne la avant fajar avant na dugg njëkk boo ko mënee na nga yeewu boo mënee laal ndox na nga laal ndox na nga lazim d'abord avant fajar lazimal na sa lazim mat avant fajar na sa lazim mat toogal julli fajar na la fa suba gi fekk bu nit ñi dem bul dem de toogal di jéggalu yàlla moo tax li ci réew mi yàlla xam doy na parce que li may wax rek suñu mbokk saas ñoo waxtaan